di nuyu Cheikh Omar Diaw family di bëgg waa Daara Xamle di bëgg ñëpp daal. en tant que avec Sidy Diop bi SA. waaw loolu permis ñu jàpp oto. waaw Sidy Diop waaw loolu moom wax la pour wane ne régime bi fi nekk. amuñ caaxaan ci wàllu woowu loolu na ci ñëpp bàyyi xel parce que li mu def du ma tudd tur mais artiste def na fi sax lu gën a garaaw du dëgg te dara fekk ko ji ay weer ci ginnaaw du dëgg waaw jeex na léegi nag kon lu tax moom mu def li ñu téye ko parce que ñu ngi jàngale ne nit ki boo nekkee homme de public doon koo xam ne boo waxee ñëpp dañ lay dégg da nga war a nekk bon exemple maanaam waroo saw ci mbedd waruloo dox ci loo xam ne ku la gis daf lay xeeb waruloo dawal oto sans këyit waaw loolu sans permis loolu maanaam waaw loolu maanaam waroo ci sóobu waroo ci dugg parce que risque la te danger la te ñu koy def it nañ ci jël exemple xam ne lu téye Sidy Diop du fi bàyyi ma Samba wala du fi bàyyi ma dem du dëgg loolu exemplaire la pour ñëpp mën cee jëlee leçon quoi mooy nañu dox ci dëgg mooy doxal réew Cheikh Abdou Karim Mbacké dafa dégg ma wax bu am solo nee na réew mi njiit yi mënuñu koo defar mais nit ñi ñoo ko mën a defar parce que ku ci nekk yaa ngi sa kër yaa ngi sa ruq loolu neexee dugg sa biir néeg def lu réewoon di tere te su boobaa kenn du ci mën dara kon ku ci nekk fa nga ne yaay fexee yar sa bopp xam li logique ak li dëgg nga nekk ci logique bi nga teg ko teg ko ne te xam ne buñ la jàppee lu ne mën na la cee fekk tey ñaata nit ñoo dem tribunal ñaata nit ñoo am problème ci jàpp ñu jàpp Sidy Diop te yàlla sax moo xaw a def xëy na dese Aziz bi moo xaw a tax affaire bi yéegul sax li mu war a yéegi mais kon doon na gën a yaatu ba ay nit dañ koy fekk fa mu ne parce que loolu nit ñi bëggee boo nekkee ci naqar lañ la fay fekk boo nekkee ci bànneex lañ la ci fekk comme yow mi dund te nga xam ne nit ñi bëgg nañ la am nañ nekk sa ginnaaw del def yoon ngir bu subaa ñi la bëgg nga bañ la teg fitna waaw loolu moom ñu ngi ci woon ñëpp Sidy Diop nag nit ku baax la parce que dañ dégg nañ sax ci taxawaayam ci kanamu yoon ak façon tontam ci yar la ko teg ak teggin xëy na nag nit ku dul juum amul yàlla rek moo du juum mais exemple la pour képp kuy dund rek nga mën ci jël exemple quoi waaw tàggatoo bi mooy di jaale waat Aziz di jaale ay mbokkam di jaale bépp fecckat di jaale aussi bépp kuy def théâtre parce que ñu ngi woon ci suñu biir quoi parce que joué na ci ay rôle yu am solo di jaale màggal gi it ñi ci dëddu ku mel ni Brice yàlla na ko yàlla yërëm ak ñeneen ñu dul ñoom it képp ku génn àdduna rek yàlla na la yàlla yërëm te xaral ci àjjana yi gën a kawe li ci des mooy ñiy wax nañu maîtriser li ñuy wax nañu xam li ñuy wax te nañu comprendre li ñuy wax te appel WhatsApp yi nit ñi jàpp ne kenn du la xam ci looy wax ak kenn du la enregistré yoon da koy am léegi de loo wax ci WhatsApp ak yëpp dangay jéegi kuy def dara sax na xaaral ma dem WhatsApp bu ñu wax ci appel normal bi te léegi ni ñu amee accès ci appel normal bi noonu la ñu amee accès ci appel WhatsApp bi kon loolu ñu bàyyi ci xel di def ci nag yoo xam ci cin li te li ci cin li ko tekku na coo topp la di bëggee bàyyi Ousseynou Dieng mi sunu xarit bi di ko bëggee bu baax di ko jox wàcc waayam di nuyu Cheikh Omar Diaw family di bëggee waa Daara Xamle di bëggee ñëpp daal jaajëf